salaamaaleykum dalee na jàmm ci 221 Dakar tey dañuy aborder benn sujet bu am solo lool boo xamante ne war naa mën a interpeller bépp nit. gars yi jafe-jafe àdduna de plus en plus moo ngi poussé ay nit pour ñu jël solution de facilité maanaam jël alalu jàmbur te pexe di leen ko teg pour mën a àdd seen objectif. la benn vidéo bu ñu envoyé vidéo bi nag vidéo de caméra de surveillance la muy filmer ñaari individu yoo xamante ne dañ doon jéem a daje place jàmbur ana bi nga doon dajee nag ak matériel yi ñu doon utiliser yëpp caméra bi filmé na ko mais malheureusement gars yi atteindre nañ seen objectif daje nañ place yi waaye n'empêche que nañ ci jàng goo xamante ne buñ mën a tax lu mel ni bu leen mën a dal. avant ñuy tàmbali dama leen di poser benn question bu am solo yow mii dañu déglu naka ngay sàmmee sa alal ndax say buntu place dëgër na say caméra de surveillance leer nañ bëri na ñuy yaakaar lool te pourtant sàccee jël nañ seen alal restez bien concentré ndax li ñuy xool tey day wane ne lii ëpp solo ci sécurité mooy ñaari minutes yu njëkk yi bu buntu bi dëgëree sàccee day découragé daal di dem léegi nañ jublu ci vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si ça xam nañ dem. comme ni ñu ko gisandoowee affaire bu doon na lu doy waar trop gars yi fexe nañ faire daje place jàmbur dugg si puis jël li fa nekk mais cependant une solution lañ mën a mettre pas en place pour éviter genre mbir yu mel nii pour protéger seen alal bu leen sàgganee buntu yi loo mën a renforcer si buntu yi rek renforcer ko di leen utiliser ay sabots de sol blindé yoo xamante ni su suuf lay ancré wu loolu même avec un PD bi sax duñ mën a daje seen place. deuxième solution bu ngeen mën a mettre en place moo di ay installer ay système d'alarme boo xamante ne dafay ànd ak directeur de mouvement loolu nekk na benn investissement boo xamante ne dafa xaw a cher loolu moom soo leen ko defee doo leen ko ruccu parce que instant bu mu détecté mouvement si biir boutique bi rek dafay déclencher benn alarme boo xamante ne dafay fóol fóolaay boobu nag mën na tiital sàcc yi ba ñu daw. vidéo bi arrive à son terme nag j'espère que gaa ngeen ci bu baax a baax yi nag nekk na ay situation yoo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy constaté jël leen seen motuwaay pour que lu mel ni ba ñaara daal ci ñoo ngi waxante ba beneen sur 221 Dakar.